dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bari la yéene kaay yittewoo ci àllarba tey ji ñaar fukki fan ak ñaar weeru mai atum 2024 Le Témoin ne sagara ngay xeeñ diggante APR ak Pastef la waral loola journal ba ne mooy li ñu teg loxo activiste bii di Bah Diakhaté gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yu tegginewul teg ci kaw premier ministre Ousmane Sonko Bah Diakhaté mooma Le Témoin ne tey ji lañu koy wanaleeg procureur moom ak imam Cheikh Tidiane Ndaw Les Échos ne lañu leen di toppee mooy diffusion de fausses nouvelles mbiram Bah Diakhaté googa nag yéene kaay bi ne ma ngay gën di am doole journal ba ne ndax téléphone am ci boppam la ñu doon xool te am na ñeneen ñoo xam ni gannaaw ba ñu xoolee booba lépp téléphone danañu leen teg loxo imam Ndaw journal ba ne ña ngi ko jàppee ca kër soxnaam téléphone am it la ñu topp ba yegg ca moom commando wu dik moo dem 6h30 ca kër soxnaam soosa ca Castor nee ko nuuj jàpp yóbbul yoon ñetteewal yoon di enquêteur ya source ané ba ñu koy déglu démb moom Bah Diakhaté dafa lànk tontu journal bi tuddee ko refus de coopérer yéene kaay bi ne loolaa waral audition wam démb mujjata sotti loola source ané moo nekkoon ñaareelu interrogatoire am waaye moom Bah Diakhaté source ané leeral na ni ba muy wax ci terrain bi mu ne Bassirou Diomaye Faye moo ko jaay Cheikh Diba booba Diomaye nekkagul njiitu réew tuuma yu garaaw a garaaw yi mu teg ci kaw colonel Kébé nag moom Bah Diakhaté source ané na ma ngi ko teg ca kaw atte ba nga xam ne atte woon nan ko moom colonel ba ngir acte contre nature présumée noona it nee na ci la sukkandikoo ci ab document boo xam ni mooy wax ni Ousmane Sonko déclaration de patrimoine ba mu def 2016 méngoowul ak li am te it diggante bi ci atum 2008 am na fi terrain boo xam ni jaay na ko ci atum 2018 ba mu waxee loola ba noppi nag enquêteurs yi bëgg a indiwaat yeneen laaj moom Bah Diakhaté yéenekaay bi ne ca la lànk tontu ndax nee na loola ñu ko doon bëgg a laaj ba ñu ko njëkkee teg loxo laajoon nañu ko Seydi Gassama ca bis bi le jour ak yeneen yéenekaay muy sàkk ñu teggi loxo activiste booba di Bah Diakhaté la mu dénk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy nañu moytu daanu ci ndëgg sërëxi Macky Sall yi erreur ya Macky Sall doon def di njuum teye Seydi Gassama ca l'info ne Sonko ak Diomaye dañu koo war a moytu ca booba lépp yéenekaay it ña nga ñuy xamal ne APR wër na ndoom boo Bah Diakhaté fas yéene koo taxawu jàppale ko ay kilifa yu mag ci parti booba bokk ci maître Oumar Youm yéenekaay bi ne ñoom ñépp taxaw nañu di taxawu Bah Diakhaté waaye Seydou Gueye nekkoon ministre ca jamonoy Macky Sall ca la dépêche ma nga naan élégance républicaine li mu dégle mooy ñiy bees ci bopp nguur gi ñu may leen seen afiya may leen ñu nooyi may leen sax fu ñu yekkee seenu nàkk ba tàmbalee doxal ki war a doxal dëgg kay vox populi ne mooy Amadou Ba mi janook réel politique dafa war a xeex ngir jot ci taxawaayu chef de l'opposition waaye journal baa ngi ko gis diggante martub nguur gi ak pontub APR googa mu bokk te war faa génn bu bëggee am ëllëg ci wàllu politique loolaay xalaatu Omar Sow professeur Serigne Thiam di jàngale ci université bu Ndakaaru moom ma ngay càmbar force ak faiblesse su Amadou Ba maanaam fa mu amee dooleeg fa mu ko néewee waaye ëllëgëm ci wàllu politique gis na ne ëllëg gu jekk la gu taaru gu mu mën a amee dara mbir amatina ca Air Sénégal Le Quotidien dinu ko yëgal ne bi yoon incident technique la ci aéroport bu New York yéenekaay bi ne volub altine bi dañu ko mujjee annulé panne bu am ca piste baa ko waral compagnie ba dafa luye woon boobaleb roppalaan la mu wax ca boobaleb journal mooy perturbation opérationnelle moo ko waral waxtu woowa enquête di wax ci relation France ak Sénégal jëflante googa yéenekaay bi ne mi ngi ci tournant décisif maanaam ci jamono ju ama am solo journal bi di wàññi ne ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki entreprise yu France ñi ngi ci Sénégal 30 000 emploi la jur maanaam fanweeri junniy liggéey yu soqeekoo ca yooyle entreprise Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag yéenekaay bi gis ne kii day def diplomatie classique kii di def diplomatie souterraine maanaam kii day def na yëf ya daan demee keneen kay def ca suuf Dakar Presse mel ni ku koy dëggal yëgal ñu jamono jooja ne ambassadrice bu France ci Sénégal Ousmane Sonko dalal na ko ma ngay wax mbégteem ak sag gi mu am ci janook Ousmane Sonko ci waxtaan wu mu jàpp ne mën naa suqali diggante Sénégal ak France ñu des ci wàllum diplomatie ak l'observateur mi ñuy yëgal na yëngal nañu affaire étrangère yéenekaay bi ne juróom-ñaar fukki agent yoo xam ne ay contractuel lañu nekk ci bitim réew woowaat nañu leen ci réew mi ay vice consul ay secrétaire attaché d'ambassade ay chef de bureau économique ñoom ñépp yéenekaay bi ne mbir mi da leen a soxal ambassadeur ak consul généraux ya nag ña nga toog di xaar waaye ñu bari ca ñooña la leen ëlëm mooy seen doom ya fa tàmbalee jàng waaye it prêt bancaire yanu fa def diplomate ya nekk ca fin de mission journal bi ne lii leen tere nelaw opérateur semencier yi ñoom Sud Quotidien mel ni ku naan mën na noo nelaw ba yandoor ndax bor bi ñu leen ameloon ci ñetti at yi nu weesu yépp nguur gu bees gi fay na leen ko journal bi ne fanweeri milliards ak juróom-ñaar génneegum nanu ko ñett ya ca des talaata daanu leen ko fay ñuy wone seenu mbégte ci boobale bi yéenekaay yor bi dajale bor booba ñu fay njëgu engrais bi ñu wàññi ak phosphate ba ñu may baykat ya ne campagne agricole 2024-2025 bi nguur gu bees gi li mu ci def moo tane fuuf la daan am ci at yi nu weesu bu loola weesoo ñu wax ci njëgu dundu gi ak Sud Quotidien yéenekaay bi ne wàññi bi ñu digg ne danañu ko def ministre de l'industrie
commerce Serigne Gueye Diop nee na ña nga cay liggéey di ca waxtaan ak ñépp ñi ñu ko sekkal muy importateurs yi exportateurs yi waaye itam patronat beeg boulanger yi te nee na du yàgg dara askan wi daanu gis wàññi googa waxtu woowa lanu la Soleil di yëgal ne 200 junniy nit BRT bi yóbbu na leen diggante ba ñu ko tàmbaleeg léegi ci ay bés bi nu weesu journal ba ne ci 220 bus ak benn yi 40 képp ñooy def rotation fa ko nit ñay gën a yitte woon ak yéenekaay bi nee na mooy Petersen Guédiawaye Place de la Nation Grand Médine ak Grand Dakar Sandaga booba jamono Dakar Presse dañu yëgal ne sagarang fay xeeñ diggante Alioune Ndoye ak commerçant yi journal ba ne meerub Dakar Plateau ba la ko commerçant yi marché Sandaga ya mere mooy la mu waxante woon ak ñoom dara defu ko ca Direct News jamono jooja ci mbiram fond force Covid-19 di xaalisu coronavirus bi ma nga mel ni ku naan ñe def dëgg kenn du leen toppee dara ndax yéenekaay baa ngay laaj mbaa du daaj yi ñooy doon agneau du sacrifice journal bi ne fukki dossier teg nañu ko ci taabalu procureur waaye amul benn jëwriñ ju ñu ci topp ñépp daanaka ay daaj lañu Aminata Touré moom toppeewul Bassirou Diomaye Faye lenn toppeewu ko poste toppeewu ko alal xaarut ci moom dara réew mi quotidien nu ko yëgal xëyee noona ci lëkkaloo gi diggante Aminata Touré coalition Diomaye président ñu des ak réew mi quotidien miy wax ci wàllu pétrole Sangomar bi ne bari lu njëkk yi ña ngi koy xaar léegi tey mu yegsi Cheikh Omar Sy député ba woon moom fi muy xaar Ousmane Sonko mooy mu profitoo ci coowal góor jigéen gi daal di koy criminaliser ni mu ko diggee woon Cheikh Omar Sy ne souveraineté nationale bi ñuy woote fii lañu ko war a wone te itam jubbanti gi ñuy wax dañu ko war a def sunu pansement national ñun ñépp mu faj ñu kàddu yu mu yëkkati ca point actu ca boobale bi yéenekaay may sababu économiste di wax ci Ousmane Sonko it kàddu yi mu yëkkati ci Union européenne ak ci Emmanuel Macron mu ne européens yi bu fekkente ni sunu digganteeg ñoom dafa yàqu lay mitti ñoom ñoo koy yëg bu amee kuy ñàkk dara ca boobaleb diggante du kenn ku dut ñoom ña aaki moo suufu forêt classée ya libération ca ñoom la xëy tuddee leen prédateur tuddee lañu def razzia yéenekaay bi ne këyit ya ñu yor ña nga diggante autorisation d'occuper illégale ñeneen ña ay bàyyi lañuy génne ña ca des di génne ay permis d'occuper yoo xam ne yu teexel la te ay maire ko signé doomu Idrissa Seck ji Abdoulaye Seck ak ña ñu ko booleel jàpp ci mbiram drogue bi ndax procureur da leen di signal mandat de dépôt déet yéenekaay bi ne leeragut ndax démb lañu leen wonaleeg procureur mooma waaye retour de parquet lañu mujjee am lu doy waare libération di ñu yëgal ne am na ca village SOS muy mbiram viol ci gone gu jigéen gu fa ne am fukki at ak juróom benn journal ba ne signalement booba ñu yóbbu ca brigade des mœurs fa mu teeree mooy vigile ba ca boppam lañu teg loxo ñu teg foofa sunu loxo ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.